léegi nag mu daal di dellu nettali kon la nga xam ne moo xewoon ca xuntima wa min xawaariqa bokk na ci xar baax ya wala nga ne wa badaa feeñ na min xawaariqa mu bokk ca xar baax ya maa la nga xam ne xaasa làq na ko xaarul muqtada xuntim ku ñu xentu ka salla yan na julli alayhi ci moom man ka nga xam ne hadaa gindee na bixi ci moom dawi tafahumi borom dégg ga nee na bokk na ci xar baax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la nga xam ne moo xewoon ca xuntima yàlla na sunu borom julli ci moom moom mi gindee ci moom képp ko amuk dégg bi ankabootin ci aw jargooñ nasajat boo xam ne ràbb na ma xamaa min àndakum pitax asbatan moo xam ne saxal na xaw man ak biiw bixi ci moom xat satarat la suturaale sa zaatayhima seen ñaari jëmm ya kasula min ñu mel ni ko ay lëndam kiimtaan gaja am mooy waa Màkka bi ñu leen di dàq moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak Aboubacar dañoo dem daal di dugg ci am xunti bañ duggee ci xunti moomee am pitax daal di ñëw di fa biiw di wër xunti ma jargoñ it daal di ñëw lënd fa pitax moomee di biiw ak jargoñ googee fa lënd tax na ñu jàpp ne kon fii nit gëj na fi diggante démb ak tey moom dara duggut fii moo tax mu ne ci ñoom ñaar ci la suñ borom suturaale seen ñaari jëmm yooyee ndax li xel nangu moom bu doon nit dugg na fa diggante démb ak tey duñ fa fekk jargoñ woowee ak pitax moomee di biiwoo ka jooy wal kaafiruuna way weddi ya mooy yéefar ya xad ataw dikk nañ waa asara te mu xentu